لطفا حجيبا يسيد الفكر يا الله أنت الخبير الذي عاينت قدرته وقلت لي منك علم الخيب يا الله أنت الحليم الذي سحسحت جملة من لم تردهم لي لخير الدار يا الله أنت العظيم الذي بانت عظامته لي خدت فضلا عسيما منك يا الله أنت الغفور الذي لي خدت مغفرة مع عيوبي رديت عنك يا الله أنت سكور الذي كلي لديك ردا ولي سكت جميع الصحي يا الله أنت العلي الذي أعليتني أبدا بغير مكر ولي حللت يا الله أنت الكبير الذي بانت كبارته لي خدت منك كبير الأجر يا الله أنت العفيس الذي واجدت في أبد إلى سواي العدا والضر يا الله أنت المقيت الذي خلدت لي رقدا بلا حساب إلى الجنات يا الله أنت العزيز الذي قد اكتفيت به عني الحدا والأسى والكد يا الله أنت الجليل الذي ساقت جلالته إلى سوانا العدا الدارين يا الله أنت الكريم الذي قد كنت لي كرما دنيا وأخرى مع التبصير يا الله أنت رقيب الذي بانت سيانته كليتي عن سوى رضواني يا الله barke borom Touba jërë ngeen jëf mbokk yi ba tey ñoo ngi fii nga xam ne moo di Touba Sam Samuk Serigne Abdou Latif Serigne Cheikh Abdou Latif moom Serigne Mame Mor moom Soxna Jaara Bousso bés bi nag ñu ko ci fàttaliku ci ay ñaan ak lépp lu ci aju na ngeen ko ànde ak ñun suba ak léegi ci reportage yi ci njaboot gi ñoo ngi toog ak Serigne Mame Mor Mbacke bokk ci comité d'organisation bi ñi nga xam ne ñoo doon saytu màggal gi ca waajtaay yu ba ci bis bi su ko defee dañ koy jox rek mu tënkal ñu liggéey bi biñ ko tàmbalee ba léegi fu mu toll ak lépp loo xam ne ni rek jëm na ci bis bi bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit mbokki taalibe yi bàyyi xel télévision Al Mouridiyyah ak Waarwi TV ci biir réew mi bitim réew ñoo ngi leen nuyu di leen siyaar te jégalu baax ci kàddu gi ndax coono yi xaw ñoo jàpp sëñ Ablaye ñu ngi leen nuyu di leen siyaar di nuyu waa daara yi ñëpp jël nuyu bi di ko teg ci loxo suñu Lamine Diouf moo ba ci suñu Yuusu ñi nga xam ne ñoo fi yebal te ànd jot ñu koy ànd ak nii waaye lépp mu jaar ci yow ak jëwriñ yi nga àndal nuyu tamit sëñ Alsaan mu nuyu suñu Bas Silla mi nga xam ne mooy jëwriñu télévision Waarwi TV comme ni ko waxee rek ñu ci bisu waaju màgg di góor yàlla koo xam ne ni nga ko waxee rek koo xam ne daa jeexaloon léppam ci yàlla ci jàng ak jàngale ci yare ci jaamu yàlla ak nangoo liggéey Cheikh Abdou Latif doomi si Mame Mor Diarra borom Sam waaw boole koon bokkoon ci saalihiin yi nga xam ne lépp lu nit ki sàkku ci ngërëmu yàlla ci tiyaaba ci yoon waroo nekkoon am daylutoon na rek ne Mame Mor Diarra sama baay waaye daa utoon waaru boppam xam ne àddina ak àllaaxira yombur goo xam ne lu fi waay bëgg taxawal fan jëm ak fi nekk faaw nga def al ijtihaad bi nafsiya al ijtihaad bi harakatiya moo xam ci wàllu xibaar yi la moo xam ci lépp loo xam ne taxawal diine sëñ Latif méngi woon na loola moom daal jaamukatu yàlla la woon julli xàqal la woon teel bi Sëñ Tuubaa la woon yàlla defal ko nag mu liggéeyal Sëñ Tuubaa nag ba laq ngërëm sëriñ bi njaboot Sëñ Tuubaa gi loolu la ko yàlla fayee tey bis bii yàlla def ko barab bii di Saam barab boo xam ne baayam moo ko sancoon mooy sëñ Mame Mor Diarra borom Saam mu bokk ci caati Mame Mor Diarra yi ndax boo xoolee wax naa ne kenn la ci mag 1919 la ñaar at la am ak baayam wuy àddina xamul waajuram waaye ak farloom ak ijtihaadam ak nangoo liggéeyam moo dem ba jot la ko ci barab bii ak tawfiix ji ko yàlla jégleel mu nekk fi daan fi jaamu yàlla daan fi liggéey barab bii dañu ci xaas di tawfiix ndax bu ne la ci Tuubaa jumaa ji Sëñ Tuubaa xayma ci dàllam fu du Daaru Xudus doo ko déggal fu du jumaa ji am jumaa ji sëñ bi ko di ci dàllam digal sëñ Moustapha ak sëñ Mor Soxna ak sëñ Fallou ñu sàkket ko boobu Mame Mor Diarra nga fii di jàngale waaw sëñ Fallou
dañuy wax ne bi fi borom saam nekk bi muy jàng am xam-xam téere bi ñuy wax Alfiya ibn Malik li ci ëpp fi la ko jàngee ginnaaw bi la fa jógee dem sanc Mesere noonu la jàppe woon bi mu jógee Mbàkke rek daa waar la ko def di sanc Mesere ci fii ci biir kër gu mag gi noonu téeméeri rakk yooyu mu doon nefel tamit néeg bi mu ko doon nefel boo demee tey ci biir kër gu mag gi néeg baa fa ba léegi jamono di dox na ba 1977 74 si ñëpp di ñëw sanc barab bi yeesal ko defaraat jàkka ji def fi dekkal daari Mamoor Jaara boole ñaari jàng ak jàngale ak di liggéey ak jaam yàlla bis bi moo ko sosal boppam ñun dañ ko fàttali waaye moo daan def bis boo xam ne dañaa daan sant yàlla ci tawfeex gi mu ko taxawal Sëriñ Tuubaa mi ngi ko tàmbali am 1991 la ko tàmbali bi mu fi jógee nag njaboot gi di ko fàttali ko ñu ne au lieu ñu ko utal benn bis bi mu jagle woon Sëriñ Tuubaa di ko sant yàlla nañ ko ci fàttali ko di ko ci ñaanal bis bi di bisu sant ak ñaan kon ñu koy wootee nag ci ndigalu Cheikh Amadou Mountakha Serigne Cheikh Ismaïla mu xalifa Mamour Diarra Serigne Cheikh Abdou Latif mii di xalifa am nat jël liggéey bi teg ko ci loxoom sëñ Jili wàcce ko ci suñu loxo ñu ànd ko sëñ Abdou Lahad Mbacké bi suñu mag ñu ànd ak liggéey bi loolu moo nekk bis la daal bu gàttal boo xam ne ku fi ñëw war nga cee jàngate ñaar mooy bisu julli xàqan bisu taalibe Sëriñ Tuubaa ndax léppam lislaam la woon daa boole woon la ñu tuddee seen xaqiqatan munawwara ak xaqiqatan mutahhara suñu bitu ñaar yëla boole woon jullit gi daanu ko fooye waaye lépp lu mu ak taalibe bi tamit daanu ci des jàkk ji moo fi daan jiite julli ba mu ne ba tëlee mënatu ko la commencé yebale ba fajar guddi gi fi bàyyi ko wax nañ ne ci fan yooyu jiit na fi julli kon jaamu yàlla moom la nekkee woon ak liggéey lappe kee mu nekkoon di dëkk maamam tamit mu nekkoon fa liggéey la fa daan def ak dëkk yi mu jaar yëpp daan fa liggéey Kajoor foofu dem ak Mbakol ñëpp xam Sëñ Abdou Latif ci baax ci yaatu ci nangoo jaamu yàlla waaye ci ite kon ku ñëw ci bisam war ngaa roy ci yooyu noonu waaw ci gàttal daal bu mu doon gàttal daal ban laajee Seydina Xaas radiyallahu anha lan mooy jikko yi sa sallam dam leen xool alxuraan lépp loolu ci fekk lu yàlla gërëm rek jikko yonent bi la lépp lu yàlla ŋàññi te sib ko yonent bi meltu noonu Cheikh Sidé Baba tamit daa waxoon ne Serigne Touba bu amee ayib ñaar la jaamukatu yàlla la di jëriñ mbindee fi suba ngoon wa ma aybihi ila ibada rabbihi wa nafaal wara fi subhi wa masaahi Sëñ Abdou Latif kon mën nañ ko xool foofu noonu ci jikko yu tedd yooyu la lamboon ñi ngi sant mbokk yëpp di gërëm ñi fi teew ñëpp bokki taalib yëpp nga bokk ci comité bi doon saytu liggéey bi tey bu ñu doon am benn bilan bi ngeen tàmbalee liggéey ba tey ci bis bi rek loo ñuy tënkal. waaw baarkalla xanaa bilan bu sedd xol rek ndax bi ñu sëñ bi joxee ndigal lañ ci dox boobu ba léegi fépp foo xam ne mat naa dem ngir wàccaay dem nañ fa wax ak ñoom waaye lañ fa daan sàkku daal am na ci lu ci koy jot wax yàlla mën nañoo profité seen antenne bi sax sant leen ñoom ñëpp wax yàlla la tàmbalee ca monsieur le maire Abdou Lahad Ka jaar ci autorité yi ne ci dëkk bi jaar ci Touba ci kanam mboolem ñooñu nga xam ne am na loo xam ne nit ki da koy sàkku da koy mëntu ko ñàkk ci àddinam ci dundam la ci sëñ bëggoon defal nañu ko ban jàppee journée set setal mbale ñëw nañu bale dëkk bi ba mu set wicc Touba ci kanam ak sëñ Pam Ndiaye ñi nga xam ne ñoo jotee si ñëw nañ fi taxawu dëkk bi lépp lu fi mbal ak lépp lu fi bata leer ñu leeral ko ñëw nañ fi tamit lépp lamp bu fi fayoon ñu leeral ko Touba ci kanam tamit ci ndigal sëñ bi ñëw nañ fi leeral ko waaye noonu tamit la ñu sant tamit docteur Ndeye Maguette Diop mi nga xam ne moom la moo jiite mboolem faju mi ci dëkk bi tey jii rek boo demee ci hôpital bi ci ginnaaw couverture bi ñu fi def tey médiatique gratuite la santé xam ne kenn du fay ay docteurs yi mat sëkk la fi indi yoo xam ne tey ñi ngi ci hôpital bi di faj waaye lañ jëlee leen ci dëkk bi ngir def ko addi Sëñ Abdou Latif accompagné leen ci ay garab yu doy moom it ñu ngi koy sant baax ci turu sëriñ bi tey lu am na ci am bi dee wàll bi yi ngeen féete wàllu média bi tamit sant nañ baax a baax wax yàlla ñu ngi sant télévision yi rajo yi rawatina Almouridiya ban defee appel bi si Lamine Diouf laaj ne ndax foofu lay leeral ne Sëñ Abdou Latif mooy mbàkke bi njëkk xam bu bokk ci daara Hizbut Tarqiyyah boo demee tey ci archive mu Hizbut Tarqiyyah boo ko yëree fukkeelu membre Hizbut Tarqiyyah mooy Sëñ Abdou Latif bi muy jënd carte bi ma nga Dakar daa dem Dakar rek ñu wax ko liggéey mu jënd carte moom xoolutoon ne kii nangam la moom Sëñ Tuubaa la xool rek waaw daan joxe participation cotisation daan ko joxe te loolu yàgg na ëpp dafa ne rat kon nag moo tax bi ñu waxee seen jiitu liggéey bi xalam di ci seet lool seen diggante seen Cheikh te ñëpp xam nañ ko ndax Sëñ Muntaxa moo leen boole moo tax lépp lu fi war def ngeen ko waaw dëgg la bëgg nañu amee jotaay mu xat waaye jotaay daa mel ne am na tey jii sant nañ baax sant tamit Waarwi TV ni ma ko waxee léegi Sëñ Bass Sylla moom ñaar fukki at mi ñuy ànd moom julli yi moo koy jël si lépp moo ànd ñun sant As-Samadiyya TV sëñ waajur Sëñ Abdou Samad daa wax ne kër googu sama kër la yebal na fi ab télé boo xam ne ñetti fan semaine bi yëpp ñu fi def nañ fi table ronde avant première ba démb ci conférence bi dañ ko jàll direct
ñu ngi leen sant ak di leen gërëm di sant tamit Rafah TV démb dañoo def conférence bi direct ak média yi nga xam ne ñoo ne ci gàttal ñoo ne ci département bi muy Benno Lamp Fall ICAP mboolem média yëpp xam ne wóolal nañu sëñ bi daal sant na leen gërëm na leen baax a baax a baax ci gàttal sëñ Abdoulaye lépp lu ñu doon sàkku ñu waa comité bi am nañ ci luñ kawee suñ jort ñi nga ñaan gan yi ñëw ci jàmm yàlla nañ dellu ci jàmm lañ ci sàkku rek mooy ngërëm yàlla nañ ci daje ngërëm suñu borom ak fàttaliku dañuy wax ne bis yii du bis bokk réew du bis folklore bis la boo xam ne boo ci ñëwee da nga cee war a jàngat taataan sa xol jàngat ci loo xam ne da nga ko mën a yóbbuloo woo tasawudoo gi alxuraan waxoon ne boo leen demee Màkka ni ngeen yóbbuloo ngeen ko yóbbuloo mooy ragal yàlla boo ñëwee ci bis yi loolu lay war a yóbbuloo waskur yi nekk ci alxuraan tamit yàlla di ko doon fàttaliku jël bi ne ko da nga fàttaliku yoon sàngam gaa yu baax yooyu bu ñëwee fii loolu lay wax fàtte waaye waruñoo ñoom rek ci dajaloo lekk naan dem nañ ci jàngat ñoom ci lan nekkoon ñu jëm caa nekk ci jukki ju baax ci jëf ju baax waaye ci góorgóorlu ci àddina loolu yaakaar ne ragal am nañ ci yaakaar ci wax a baax ñoo ngi sant day gërëm di baal àq ñëpp waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu sant waa baax a baax mbokk yi fi teew yëpp wax dëgg yàlla jërëjëf sëriñ Mame Mor Mbacke ci kàddu yu am solo yooyu fàttaliwaat nañu lenn ci taarixu bis bi waaye lenn itam ci góor yàlla googu nga xam ne nii moom lañ koy defal muy sëriñ Cheikh Abdou Latif Mbacke ni leen ko waxee léegi rek amoon taxawaay bu am solo ci yoonu murit yaakaar naa li mu ci wax indi na ci ay firnde waaye indiwaat ay cant ak ngërëm ñeel mbooleem service yi nga xam ne nii jàpp nañ ci liggéey bi waaye beral ak cant mbokki taalibe yi nga xam ne nii ginnaaw yàlla ñoom ñoo def liggéey bépp rek rawatina nag bis bi ñu teew ci kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di ñaan daje ci ak ngërëmal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu karaman dunya wa ukhra ma'a tafsiri yallahu anta raqibun lasi banat siyanatuhu كليتي عن سوى رضواني الله أنت المجيب الذي خادت بخير على إجابة منك لي لاخترت يا الله وإنك الواسع الباقي ولي أبدا وزحت توسعة بلدق يا الله أنت الحكيم الذي أطلقتني لسواه ما ساءني ومحوت السوء يا الله أنت الودود الذي قادت مودته لي سرمدا بردا والقرب يا الله أنت المجيد الذي بانت مجادته وقلت لي منك مجدا فاق يا الله وإنك الباعث المبقي بلا درر كفيتني جملة الأقدار يا الله أنت سعيد الذي خادت سعادته لي باسترائك مني شاق يا الله يا قل زاد بحق وهو جملة ما لم ترد لي مطلقا بالفضل يا الله أنت الوكيل الذي قد اكتفيت به في الدفع والجلب عاصى الخلق يا الله أنت القوي الذي خويتني بردا في السر والجهر عاصى الأمر يا الله أنت المتين الذي قد كنت لي بمنى ولا توجه للمكروه يا الله أنت الولي الذي لا تقي بدلا بي ولي كنت بالتامين يا الله أنت الحكيم أنت الحميد الذي واجهت لي نعما بلا غرور وخير المكر يا الله يا موسي الخلق والأشياء جملتها كفيتني در ما أحصيت يا الله يا مبدئ الخلق يا من لا توجه لي ما لا أحب رديت عنك يا الله معيد أحمد عود قلت لي كرما في كل سهر ويوم فيك يا الله مهي بخير آيات جدت لي أبدا فلك شكري بصفو الحمر يا الله مميت قد سقت موتي للعدا ولهم مكاري سقت في الدارين يا الله يا حي عم معردا معا مني قصدون سخط منك يا الله
خيوم قد خد لي ما كنت أطلب بخير كسب إلى الجنات يا الله أوصلت لي واجد الأسمان دوننا لك الوجود الذي لي بان يا الله يا ماجد اجعلني الدارين معتليا بخير كبر وعجب ربي الله يا واحد اجعلني الدارين منفردا مع المنى بعسيس منك يا الله لك التجائي بما الاختيار يا سمدي بشرا لجملة من أحببت يا الله أرديت يا خادر المغسول منتفعا إلى سوانا لك التحميد يا الله رزقتني حجتيا أنت مقتدر مع الجوار وزور فيك يا الله أنت المقدم خدمني هنا وغدا على كثير من الأخيار يا الله أنت الموقر أذهبت الحدا ومدوا إلى سوانا مع الخسيان يا الله وإنك الأول اجعلني هنا وغدا في السابقين بفضل منك يا الله يا آخر اجعلني الدارين سار تب وسف عمري إلى الجنات يا الله يا سائر ارزقني المامول مرتديا عني وأسق في القرآن يا الله يا باطن ارزقني الأسرار شامنا واجعل فؤادي صرف الشكر يا الله هب لي بفضلك يا والي مواصلتي خير البرايا ومن وليت يا الله وإنك المتوالي سعوداك معا إلى سوى قصد در الدهر يا الله وسع وملك وأعتق دون مفسدة ولستجب دعوتي يا بر يا الله علي تبت معوت الذنب جملتها تات كل يا تواب يا الله علي تبت معوت الذنب جملتها تات كل يا تواب يا الله علي تبت معوت الذنب جملتها تات كل يا تواب يا الله أنت الذي من عدا الإسلام منتقم واللي انتقمت بما اخترت يا الله أنت العفو الذي عني عفوت بلا إبقاء عيب عديت الكل يا الله أنت رؤوف الذي عاينت رافته ولا توجهني أعداء يا الله يا مالك الملك لي وسحت دون جوان في الملك والملكوت الدهر يا الله يا ذا الجلال وذا الإكرام قبل ما لاخترت دنيا وأخرى منك يا الله قد لي يا مخزد المطلوب عيس وراه خلا وعبا مع الرضوان يا الله يا جامع مع لي الأعراض مرتديا عني بكونك لي في الجميع يا الله أنت الخني الذي لا ينتمي خرد إليك عبلي ما أحتاج يا الله أعطيتني إنك المغني بلا سبب فسرمدا ليكن بالفضل يا الله أعطيتني إنك المعطي من الكرماء كفيتني جملة الأحداء يا الله منحت يا مانع الأسوى من قبلي ولا توجه لي ما شاء يا الله منحت يا دار مني در في أبد ولا توجه لي إضرار يا الله منحت يا دار مني در في أبد ولا توجه لي إضرار يا الله منحت يا دار مني در في أبد
ولا توجه لي إدرار يا الله لي خدت في كل شيء ماضي كرم يا نافعا لسوي الإيمان يا الله نورت يا نور كل شافيا أبدا كفيتني سلم الأشياء يا الله قد قلت لي منك يا هادي هداية من قد ساب المصطفى المختار يا الله أنت البديع الذي بانت بدائعه قد البدائع لي بالأجر يا الله قد قلت لي منك يا هداية من قد ساب المصطفى المختار يا الله أنت البديع الذي بانت بدائعه خذ البدائع لي بالأجر يا الله ليس في عمري يا باخي بخير رضان ولتبخني بكتاب الله يا الله لي خذت جملة ما اخترت من منن وراثة وارث الأموات يا الله أنت الرصيد الذي قد قلت لي رصدا في كل شيء مع التبشير يا الله أنت المصور أنت الصبور الذي وجهت لي زمنا وقد صعبت بما أباح يا الله أنت الصبور الذي واجهت لي زمنا وقد صعبت بما أباح يا الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين walhamdulillahi rabbil alamin. ok mbokk yi wéy di ànd ak seen site bu mag bi di Waarwi TV comme niñ ko gisee ci suñuy image depuis ci suba ba léegi rek ñoo ngi fi nga xamante si rek moo di Sam ci màggal gi nga xamante si rek moom lañ jagleel ki nga xamante si mooy Serigne Abdou Latif di ñaan suñu borom mu yokk leeram ca taas suñu barkeem ni ngeen ko gisee ci suñu qualité image boobu ba léegi ñoo ngi fii tey ji nag ñu ngi nii fas yéene ànd ak kenn ci njaboot gi waaye nekk kenn ci njabootu Serigne Massamba Mbacké waaye di sëtub Serigne Massamba Mbacké di Serigne Saliou moom sëñ Modou Faty Khary incha allah di sëtub Serigne Massamba bu yàlla dogalee mu ñëw fi fekk nu fi Waarwi TV am yéene dékk ko li nga xamante si rek mooy suñu micro bu ko defee rek mu andil ñu lenn ci li nga xamante si moo di bis bi ak sabab bi incha allah sëñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ñaanal di la wax dalal jàmm ci Waarwi TV. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu mbokki jullit mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di am mbégte bu baax ñëw ci suñ bisu waajur wi di suñ bisu kilifa muy sëñ Abdou Latif Mbacké ibnu borom Saam Maam Mor Jaar ñëwoon tey nag kër sëñ Maam Mor Mbacké mi donc siyaare si di ko siyaar bu baax di ko ndokkeel baax a baax moom mu nekk koo xam ne yàlla dañoo boole woon ca daara ja ñu jaxasoo woon lool yàlla dogal na kóllëre googu di wéy ba nëgëne waaye ñu ñëw ci suñ bisu waajur sëñ Abdou Latif bis bi nga xamee ne sabab bi moom mooy sant yàlla ak sant sëriñ bi waaye moom moo doon jëmm ju am solo joo xam ne bi ginnaaw bi bokkee sëriñ ba noppi moom sëñ Abdou Latif daa am cëru boppam mooy passeef boppam ak taalibe ak pas-pas boo xam ne ak taalibe googoo xam ne yóbbu na ko ci bokk ci cërub mag ña loolu lépp ginnaaw ba mu nekk doomi borom Saam ba noppi tamit teewul daa am cërub boppam boo xam ne moo ko liggéeyal boppam te loolu lépp ak taalibe moo ko may ak pas-pas ak passeef loolu yi nag ñun ñëpp warees na cee roy wees na ko cee roy moom Serigne Abdou Latif bés bi bésub ñëpp la ñun ñëpp ñoo ko bokk ndax Serigne Abdou Latif ay jikkoom ak melokaanam ñëpp ko bokk ñëpp ko war a roy itam te doxin woowu mu daan doxe ak passeef boobu kon nag bu ñëwee fii tey ànd ko suñ mbokk yëpp ànd ko ay doomam ànd ko ay sëtam xam ne lépp benn la ñoo bokk lépp waaye Serigne Abdou Latif tim ñun suñu waajur mi suñu Modou Faty Khary dañoo amoon ab relation bu dëgër a dëgër ñu jaxasoo woon lool suñ Modou doyloo ko woon ci lu baree bare
ba fële ca Lappe ca Kajoor sëriñ Moodu taalibeem yam fa am mooy caaree nag kër Ibra Xareek kër ma Jóob ak tund woowu yëpp sëriñ Moodu bu fa daan ñëw day ànd ak Sëriñ Latif mujj sax wax taalibe yi feete foofu na leen ku fi amatum tudd ba am fi looy yëgle jëru nga may jéggeet di ñëw Touba yemal Sëriñ Latif nii na nga yem Lappe gi rek ba bari na taalibe suñu Mor Faati Xari nekk foofu yoo xam ne yi jëpp Sëriñ Latif moo leen tudd yi jëpp moo leen taxawul ci yu baree bare waaye loolu kon beneen cër la boo xam ne war naa tax ñu ñëw ci bis bi kon nag ñu am mbégte bu baax a baax ñëw ànd ko mbokk yi di ñaan suñu borom lépp lu ñu fi def ci lu baax suñu borom nangu ko jotle ko ci ruuxam ko tedd googu ñaan suñu borom tim taas ci barkeem di soñ ñëpp tim jéem a roy ay jikko moom Sëriñ Latif melokaan yu nekkoon ci moom ak jikko mi nekkoon ci moom ñu jéem ko roy ndax nit ñu baax ñu bi leen dee fàttaliku lu mel noonu dong mooy tax mooy ñaanal leen ak fàttaliku seeni jikko jéem ko roy kon nag moom ab royukaay la moom Sëriñ Latif ñun ñëpp war nga jamono bii fi mu toll pour nañoo jël ku mel ne Sëriñ Latif teg ko suñ kanam ginnaaw ba nga xamee ne jamono fi nii lu baree bari xaw naa jaxasoo yu baree bari xaw naa soppeeku ku mel ne Sëriñ Latif nag bu ñu ko dee fàttaliku war nañoo jël melokaanam ak na mu doon doxee ñu teg ko suñ kanam mel noonu war sa ko fàttaliku ci bés bi kon daal ñu ngi am mbégte bu baax di sant bu baax di leen sant yéen waa Waarwi tim di leen ñaanal suñu borom seen bi suñu borom yokk bu baax gis na ni ngeen di doxe ci passeef ak ci taalibe gis nañ ko bu baax a baax ñu leen suñu ñaan suñu borom dëgëral leen kàttanal leen yokk leen ba seen bi gën a dem ci kaw a kaw barkeb sëriñ bi waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Saliou Mbacké ci kàddu yu am solo yooyu nga xamante si rek moom nga yëkkati ñëw bi fii muy ñëw kóllëre waaye feddali kóllëre goo xamante si doxoon na diggante suñu ñaari waajur yooyu ba yëg si ba ci fii muy digganteem ak ki nga xamante si rek mooy sëñ Mame Mor kon bu ñëwee fii yëkkati kàddu yi alhamdulilah sant nañ ci bu baax a baax di sant bu baax a baax équipe bi ñu àndal directeur Serigne Bassirou Sylla ñu ngi koy jaajëfal di jaajëfal baax a baax sëñ Alsane Sagna mi nga xam ni moo nekkee ci caméra bi ngeen koy séen ci micro bi seen mbokkum taalibe Ndiéné Thiam di leen jox rendez-vous ci kanam tuuti incha allah jaageen jëf. ok mbokk yi wéy di ànd ak seen site bu mag bi di Waarwi TV comme ni ngeen ko gisee ci suñuy maas depuis ci suba ba léegi ñoo ngi fii nga xamante si rek moo di Sam sëñ Abdou Latif ànd ak kii nga xamante si rek mooy kilifa gi ci li nga xamante si moo di bis bu am solo bii nga xam ni moom lañ doon def tey jii muy bisub Alxuraan waaye di bisub xasida waaye di bis boo xamante si bisu fàttaliku la ñu di ci fàttaliku jëmm ju sell joojee nga xamante mooy sëriñ Abdou Latif kon xam naa boobu ba léegi ñu ngi ànd ak sëñ Mame Mor fii ci kër gi xam naa dañuy jël kàddu yi rek jox ko bu ko defee mu remercier sant ñi nga xamante si ñoo fi jot a teew ci ay kilifa incha allah. nuyu bu baax mbokk yi di leen siyaarewaat di suñu Alsaan di leen sant taxawaay bi suñu ni ma ko waxee woon tey suba rek lépp fukki at ak juróomi nii yoo xam ne mi ngi ànd ak waa Sam ci jotaay lu mel ne jumaa jeeg julli yeeg màggal gi kon nag wax dëgg yàlla yéen moom amuñu seen fay ba tey lii ñëw mu gën a yaatu kon dañuy sant bu baax sant ci gën a li ma gën a jege rek mooy sama mbokk yi ma toogal yàlla surtout suñ gaawaan suñ taxaw tubaatul ñoom ñëpp ak suñu siyaal yi fi jóge léegi soo bu lekk daanaka ñi fi ñëw daanaka kenn xam itte yàlla mbokk danañ fi indi waaw dañuy soññale ci ñun rek mooy lebal nañu loo xam ne ñoo war a góorgóorluwaat ci fonk ak bokk ak dundal ko ak soxat ko waaye ñoo gën a tegawaat ci yoon yi nga xam ne moom la maa ñu tege woon kon daal ñi ngi sant ci gàttal boo xam ne ñëw na fii ngir jëmm yàlla ak bis bi ñu ngi lay sant baax a baax di la gërëm te xam ne amuñu sax fay sant tamit dëkkandoo yeeg daayira yi fi ñëw yi fi xas jàng alxuraan jàng fi soxna yi wax dëgg yàlla waa kër sëñ Abdou Karim jàng Balla Fay yi nga xam ne ñoo newoon ci waañ wi ba léegi nii bayeeguñ ñëpp ñu leen sant di leen tax seen taxawaay yi mat ak yu jaar yoon ñu ñaan suñu borom li ñu doon sàkk ci bis bi daal mooy ngërëmu yàlla ak sëriñ bi ak Cheikh Abdou Latif bi ñu ko doon defal yàlla nañ bokk bokk ci yaabi ji ñu teewaat fi ay at kenn damay manqué yéen tamit sant nañ leen baax a baax ndax soo ba rek maa ngi leen téye da ngeen dem ci kër kilifa fa reportage ñëwaat loolu lépp itti la jox barab bi kon ne santal ñu parce que gërëmal ñu ko xam na ne dañuy sàmm ko rek waaye dara ci wàññi ko sant nañ baax ñaan sa borom def ñu fekk ko ay at ci barke Sëriñ Tuubaa waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ok jërëjëf ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax sëriñ Abo di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool ñu yàgg ànd ak moom kon nag mi ngi noonu rek site bu mag bi di Waarwi TV
sëñ Mame Mor jërëjëf site bu mag bi di Waar wi TV kon mi ngi noonu lii rek lañ leen jëlale woon fi nga xamante si rek moo di Touba Sam di jaajëfal bu baax a baax mboolem auditeur ak auditrices yi nga xamante si rek ñi ngi wéy di ñu topp ci Waar wi TV ci micro bi seen mbokkum taalibe Ndiéna Thiam ca technique ba Serigne Bassirou Sylla ca caméra ba ngeen koy seen Serigne Alsane Sagna di leen jox rendez-vous beneen yoon jaageen jëf ba beneen yoon incha allah rabbi